نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي ملأ القلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki waa Gandiol TV tabarakallah ñu ngi nuyu ñëpp di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. mu mel na fas yéene ànd ak yéen ci loo xam ne lu ñu jukki la tukkee ci alquranil karim mooy tafsirul quran boo xam ne bi dañu fas yéene di ànd ak yéen ci ayat yi tabarakallah. tey nag ñu andil leen aya bi nga xam ne yàlla mu ngi cay wax baada a'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim yaa ayyuha alladhiina aamanuu ijtanibuu kathiiran mina adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. aaya boobu di aaya boo xam ne nitu jamono war nañu di ko bàyyi xel fu ñoo toll. yàlla ñun la cay waxal ñun doomu aadama yi rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo gëm la mota yàlla wax yaa ayyuhal lazina amanu andiwul ayyuhan nas. c'est parce que ñi nga xam ne ñoo ko nangul lay waxal. bu la waxee topp ma nga bañ ne doo ko topp la muy wax nekkatul pour yow waaye pour ñi nga xam ne ñoo gëm moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu. ñu ne ko yàlla ñu ngi lay déglu la ñuy wax mu ne ijtanibu na ngeen moytu kathiran lu bari min adh-dhanni ci njort. newul na ngeen bàyyi njort ndax bu newoon na ngeen bàyyi njortu yépp day wane ne nit ki amul droit njortu benn yoon ci benn mbir. waaye ijtanibu kathiran min adh-dhann kon len nag ci ay njortu la wax. te bu ñu waxee njortu nag nit ki bari na façon yoo xam ne dana ko njort. am na njortu goo xam ne kii nag njortu gu baax la rafet njort waaye tamit nit tamit léeg-léeg am na fay tollu di nga xaw a ñaaw njort ci nit. waaye ne yàlla dafa ne ijtanibu kathiran min adh-dhanni rek nga ne duma ñaaw njort ci kenn yaakaar naa ñennet ñooñu di faxas poos yi boo duggee oto ñu toog sa wet daldi nga ne naa toog rek rafet njort bu ñu lee faxas yaakaar na dana la bett. kon foofa nit ki dafay ñaaw njort ne kii kat naa ko bàyyi xel ndax xel dalul ci moom ndax daf may niroog ñooñu nga xam ne ñooy wër poosu gaa yi. kon foofu kooku njortu na. kon yàlla njort ba muy wax tamit bokk ca li xew ci jamono koo gis mu nga takk masque ngir lan njortu na ne xëj na am na ku muy dajal koo xam ne kooku yor na feebar bi ba tax mu fagaru ut masque boo xam ne dana masque wu njortu ñaar njortu ci ne mën na am feebar baa ngi ci moom mu bañ ko wàll kenn. waaye njortu tamit ngir ne mën na am keneen ki mu jàkkaarloo mën na yor feebar bi te kooku mën na ko wàll. kon yàlla
njort ya muy wax du yooyu. waaye nag bu ñu xoolee njort yi mooy nit ki fu mu toll rek ku mu gis mu ngay am ci moom njort gu ñaaw comme na ko jahiliya daan defee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daw ñu bëgg gis jullit am lu baax wala jullit def lu baax. xoolal ci naafiqo ya ba yonent bi di wax gaa ñi ne leen indi leen lu waaye am na ko indi yàlla digle ko. waaye am ñoo xam ne am nañu alal daal di indi ne lii kat maa jël 1 million ci misaal joxe ko ci yoonu l'islam. waaye nga gis naafiqa ya di ñaaw njort ne haza muraa'in kii dafay ngistal. xoolal ma loolu nga jékki am koo xam ne yàlla mayu ko lu bari mu jël dërëm ba mu am joxe ko naafiqa yi waxati allahu ganiyun an haza kii lu mu joxe nii de xamul lu ko yàlla di doye. mais nañu rafet njort ci nit ki. waaye mu mel ne tamit ci ñaaw njort ba tey ñu xool gis ne nit ñi la daloon suñu yaay Aïcha ñaaw njort moo ko yóbbee woon te mooy naafiqa yi gis Aïcha ndeysaan di ñëw fekk àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem voyage yi bay ñibbisi ndeysaan Aïcha doon faje aajoom ñii ne am caq bu réer mu koy wër ba yonent bi yaakaar ne mu ngi ci kaw gélémam ndax dafa daana am benn mbaar ci kaw nga xam ne nit dina fa nekk te doo ko gis ñu yaakaar ni Aïcha mu nga fa ndeke Aïcha ñëw ñu daal di départ. Aïcha ñëw ndeysaan xoolal rek ba ñu ko fekkee foofu mu ànd ak saxaaba bu tedd boobu ndeysaan kooku jàppale ko dimbali ko ndeysaan ba ñu dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. naafiqa yi ba ñu gestoo li ñu wax commencé di njortu naa li kat ñaaw na nag waa jabaru yonent di ànd ak waa ji ñi fu ñu nekkoon ba heure bi. kon nag njortu yooyu nañu ko moytu yàlla daf koy tere ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'da az-zanni ithmun. waaye mu mel ni ba tey ci njort yu ñaaw yi xew ci jamono nit ñi téyetuñu seen bopp. nit ki bu amee alal ñu ne dem dikk alal ji daf koo sàcc njortu gu ñaaw a ngoog. nit ki yàlla wërsegul ko benn xéewal ñee dem dikk amin ba bu ko amee nii la ko amee yooyu nañu ko éviter. yàlla ne tamit ba tey ci aaya bu tedd boobu lenn ci njort inna ba'da zanni ismun lenn ci ay njort bàkkaar rek la leen di jural. kon nit ki dafa war di rafet njort ci mbokk jullitam waaye am na fu mu yàgg nag ñaaw njort war na ci moom comme cas yi nga xam ne wax nañu ko sànq. dañoo bañ ket mu dem ne oustaz bi moo ne julli dafa war a rafet njort rek waa ji ñëw koo xam ne kii ku xaw a ñàng ci gars yi face poche ñu toog ci wetam rek mu ne naa rafet njort su boobaa lu ko fa dal moo ko yóbbee boppam. kon yooyu nañu ko bàyyee xel bu baax a baax a baax xam ne l'islam bàyyiwul dara dafa wax ci lépp la l'islam wax. mu mel ne tamit jullit bi ci boppam yàlla waxati ak moom wala tajassasu yàlla ne bu leen def tajassus mooy nga gis sa mbokk jullit la mu am ngay naal lañ bëti xool fan la ko amee yaa ngi def tajassus di lañ bëti nit ki fan la amee loolu. mu bari lool nag ci suñu jamono ndax nit ñi dañuy am paanu mbalit ci seen biir kër au lieu que ñu xool ni ñu ka lijjanti waaye ñu ngay lijjanti paanu mbalitu jaambur si biti. mooy li xew tey nit dangay am yoo xam ne dafay nekk ci yow nga war ko lijjanti waaye foofu nga koy bàyyi yaa ngay jéemal lijjanti loo xam ne mu ngi ci keneen. nit ki am na alalam ngay naaxwal alal ji moo am fan la ko amee. nit ki am na otom bu rafet ngay naa lañ bëti alal oto bi fan la ko jële. nit kaa ngi extérieur di liggéey di am yàlla dénk ko ay millions wala ay milliards nga ne naa lañ bëti millions ak milliards yi moo am fan la ko jële mu yóbbee la ba nga am ci bàkkaar
ndax yaa ngi wax ne kii ba mu nekkee Europe jaay dorog dong ma fa nekkee loolu moo ko may alal ji moo am kon weddi nga aaya bu tedd bi nga xam ne yàlla wax na ko kon nag wala tajassasu bu kenn di lañ bët mbiru jaambur waaye nag foofa tamit danañ ca am taxaw seetlu tuuti ci tajassus borom njaboot la nit ki boo amee sa njaboot nag war nga def tajassus ti ñoom di xool ñoom fu ñuy dugg ak fu ñuy génn kon yàlla lépp loolu moo indi rek am na exception kon loolu ñu bàyyee ko xel bu baax xam ne lépp war nañu ko di sóoraale tajassus nañu ko éviter incha allah xam naa foofu la ñuy yem ak leen ci leçon tey bi incha allah bu ëllëgee ci kàttanu borom bi ñu àggali aaya bu tedd bi incha allah seen mbokk yi daara Oustaz Bibi Diouf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله